jërëjëf Mbacke kon loolu mooy cant gi rek li ci dolli ko rek mooy addiye ñi nga xam ne dafa baaxoo ànd ak ziyaar ndax bis bi bisu ubbi këru xasida yi la waaye it Hizbut Tarqiyyah da ciy siyaare dëgg la membre yi xam nañ ne kenn ku ci ne yaa ngi nekkoon ci wàccaayu bis bi ba taloo sax sa bopp waaye loolu du lay de bi ñu gisee sëriñ bi dimbali nañu gàttanduñu nañu ba liñ la jébbaloon daaw mu defe naa 4 téeméer la woon daaw 4 téeméeri million yàlla dem dimbali nañu ba doon nañ ci weccit oo kon moom lañ liñ la jox mooy 4 téeméeri million ñu tegal tuuti rek ñu xeeb ko lool nag ndax xam kenn mënut a jot saax jërëjëf Mbacke